mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah. xam nga sunu réew mi nag néew na ku fi jàmbatul tànk yu métti. waaw méttitu tànk moom néew na. waaw damay wax ne liir yi sax dañ koy jàmbat, liir yi sax seen tànk day métti. lan moo waral koo gis muy jàmbat tànk yu métti? gis nga li ci jiitu dañ ko wax de, muy bouillon yi nga xam ne moom la ñuy def ci suñu togg yi. bouillon yi mooy cube yi ñuy def ci togg yi. waaw gis nga cube yi bëri nañ xorom si nekk sax dafa romb norme bi. xorom yi kese la gis nga xorom si moo waral tànk yi di sadd, ñenn ñi seen tànk yi sadd xorom si rek nekk ci cube yi ñuy lekkaale bu ñu toggee ceeb def ko ci wala yeneen xeeti plat. waaw xorom si day tax tànk yi néew, waaye dafay indi sax jafe-jafe ci sunu articulation yi. waaw xorom si day tax ñuy crampe fu ñu toll, ak additif yi ci nekk. waaw parce que bouillon yi dañu am ndollent yi ci nekk tax na ki leen di jëfandikoo da ngay faral di crampe, te crampe dafa bokk ci jafe-jafe yi jàpp tànk. waaw additif yooyu day tax sa tànk yi diis, moo waral nit tëdd guddi gi yeewu am jafe-jafe sa teg sa tànk yi diis gann, wala ngay dox tànk yi diis gann. waaw wala mu jural la rétention, tànk yi mel ni yaa ci sol ndox, mel ni ay mbuusu ndox. bouillon yi dañu am glutamate, gis nga glutamate bi day waral crampe. kon kay képp kuy jàmm wax tànk yu métti te tuddoo bouillon yi am na loo bàyyi de. gis nga nañ ko moytu bu baax bouillon yi ñuy toggee. bu loolu weesoo nag am na yeneen jafe-jafe yi nga xam ne moom it dafa am lu ko booleeg tànk yu métti. waaw am na ñi nga xam ne problème circulatoire lañu am, seen deret ji moo dawul. am na ñi nga xam ne feebaru nerf lañu am, nerf sciatique nag noom yomb naa ràññee. gis nga ñi amee sciatique du yem ci métti rek, waaye yenn saa yi tànk yi day mel ni day lakk, wala mu diis, wala muy nagam. waaw wala mu mel ni yaa mas borom courant. bu dee sciatique noonu lay def, mel ni dañ lay mas courant yenn saa yi, am na fu muy toll noonu loo yooyu nga yëg. tànk yi métti yenn saa yi mu doon coono rek, coono gu yàgg ci yow mu dikkee la tànk yi métti, waaye mën na doon ki nga xam ne du tàggat yaram, du yëngal yaramam lu bëri, wala ku am yaram bu jéggi dayo kooku it yaram bi du ànd, tànk du àttan yaram bi, moo tax méttitu tànk da koy yomb. wala nga amee li ñuy tuddee phlébite deret la ju way ci benn bërëb rek. waaw wala rek sa yaram manqué yenn vitamine yi, nga manqué vitamine D, moo tax kenn ku ne war nga dem ci naaj bi, parce que naaj bi rek day def sa yaram vitamine D. buñ la nee amoo vitamine D wala da nga koo manqué del dem ci naaj bi rek. waaw wala nga manqué magnésium wala potassium, yooyu it mën na indi jeexantal ba indil la jafe-jafe tànk yu métti. bu boobaa it del jëfandikoo ay complément alimentaire. waaw kon nag tànk yu métti kenn ku ne ci bàyyi xel. tey nag sama benn jigéen mooy jaay ay dàll yi nga xam ne dàllu massage la. man nag jënd naa ci sama paire. waaw jënd naa ci chaussure de massage la, bii pour góor la, bii pour jigéen la. waaw am na yu góor, am na yu jigéen. boo gisee ma am yéene jàllale ko ndax damaa xam njëriñu chaussure de massage, ba ma ko wane rek hésité wu ma jël ci. waaw parce que moom du daal yi nga xam ne da nga koy doxee journée bi yëpp, déedéet bés bu ne dox ci rek fukki minute ak juróom ba 30 minutes nga sol ko dox ci. waaw da ngay gis nu muy serale say méttitu tànk, waaye ni muy taxee sa deret ji di circuler. gis nga lii lu ay la ci méttitu tànk, ëpp naa xeeb. waaw soxna Abi Fall. waaw numéro mooy 77 613 04 04. nee na am na ci stock, ñi ko soxla nañ ko woo 77 613 04 04. wàllu tànk yu métti nag ci gàncax, gis nga garab gi ñu woowee ngéejaan, lu mën a sabab méttitu tànk saxoo ko rek. am na góor gu mu baax gu ma ne ba ma ko digalee laa sànni yat bu ma doon doxee, ndax dama ko jël ay fan rek fàtte méttitu tànk. ngéejaan reen yi moo gën boo ko mënee am, boo ko mu am wut xas mi. bu dee reen yi juróomi reen ngay jël nga baxal ci liitaru ndox digg kaas, boo ndékkee boo añee boo reere. boo amul reen yi nga jël xas mi nga def ko traitement ñetti semaine. waaw tànk yi métti, tànk yi sadd, tànk yi nagam, tànk yi tàng, yooyu yëpp rek ngéejaan mën na ci dara. bul fàttee abonné